salli wa sallim ala man azamu lidan jala li ghayrina samil qila wal tataha bal qidami mawlidu muazzamu mubarakun mudaramu tazimu yanadimu ala zabi taqadumi tazimu bi sunnati yamaduna lil jannati biziya dul millati limulisi muazimi bu dee ci laaj boobu nga xam ne moom nga tàmbalee moo di lan moo di gàmm loolu de buñ ko bëggee tontu dañuy faral di jëfandikoo li borom téere yi di jàngale léeg-léeg dañuy tudd buñ bëggee taarifal dara maanaam buñ bëggee xamle dara léeg-léeg dañ naan baat bi de buñ ko waxee lughatan buñ ko waxee ci wàllu làkk li muy tekki nangam la buñ ko waxee ci wàllu istilaax mooy ñàkk a wax nag lan lañ ci jublu nangam lay tekki gàmm moom buñ ko waxee rek day nekk baat boo xam ne day mel ne sunu baat la nun waa Sénégal baat bu cosaanoo ci réew mi maanaam jëmmi baat bi am na ñu ne baat bi baatub séeréer la yàlla xam loolu xam naa ñun duñu yitteel lool léeg-léeg it ci wàllu olof da ngay dégg ñu ne diw sama gàmmu la loolu buñ ko waxee rek mooy koo xam ne da ngeen a seq wàllu kalante waaye loolu taxuñoo jóg li ñuy tax a jóg mooy istilaax mooy gàmm buñ ko waxee luñ ci jublu buñ waxee gàmm liñ ci jublu rek mooy wenn weer ci weer yi olof bu fekkee dañuy lim seeni weer dañ ko ci limaale ne tamxarit ne diggi ne gàmm rakk ci gàmm gis nga kon aw tur la ci tur yi donte jëmmi événement gàmm gi moom ma ngay am ca fukki fan ya ak yaar ci weer wi muy tombeek nag ñetteelu weer ci weeru arab yi bu ñuy lim seen weeru gàmm wi mooy nekk seen ñetteelu weer ndax dañuy tudd muharram mu tombeek tamxarit ci ñun buñ noppee daal di tudd safar mooy diggi gàmm buñ noppee nag doog a tudd gàmm kon ñetteelu weer la kon muharram safar ak rabiul awwal lañ koy woowee kon ñetteelu weer woowu ci weeru jullit ñi wala ci weeri arab wala ci weeri yi nga xam ne mooy hijriya weer woowu nag buñ ci amee fukki fan ak yaar dafa tombeek ganek jamono sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam événement bañ cey def muy nekk di màggal guddi gi ak di ko fàttaliku loola la ñuy tudde gàmm moo tax sëñ Tuubaa ne salli wa sallim sarmada ala alladi qad turida bi laylatin qad wulida fiha mudimul ma'thami daane laylatu mawlidin nabi laylatu mahwi riyabi laylatu mahwi taabi wa tuhri di ta'athumi kon ci gàttal gàmm daal ab baat la boo xam ne moom baat bu cosaanoo Sénégal la ñenn ñi ne baatu séeréer la waaye jëmmi nag gàmm buñ ko waxee lañ ci jublu mooy ñetteelu weer ci weeru jullit ñi buñ ci amee fukki fan ak yaar fàttaliku ñuy fàttaliku ganek jamono sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu daal mooy événement bi ñuy wax gàmm ينور القلب
alhamdulillah bu fekkee laaju ñaareel bi moom it laaj la bu am solo lool boo xam ne bari na luñ ci wax te moo di lan moo di atteb gàmmu. am na ñoo xam ne saa yu gàmmu teewee darañ di faral di wax ci rajo yeeg ci télé yi di dal ci kaw ñiy gàmmu di wax ne la ñuy def duñ ci jële ngërëm la ñuy def bidaa la. li ñu njëkk a leeral rek mooy xeetu jëfin wu mel noonu ci waroom xam-xam wala ci jullit ñi tey bokk na ci jëmmi bidaa yi sax loolu ci boppam. liñ xam ci jullit ñi li war a doon seen référence muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw moom ay saxaabaam, ginnaaw saxaaba yi ay nit ñu baax ak wàllu yi nga xam ne ñoo ca tege ak waroom xam-xam yi. li yàq jamono ji léegi mooy nit ki bu xasee ba gëm dara day bëgg lim gëm wax ne loolu dong muy dëgg, képp ku ca nekku rek nekkoo ci ak njub. ku nekk di tuumaal sa morom, ñu naan ñi ay salafiste lañu, ay wahabiste lañu, ñu naan ñi ay suufi lañu, ñi ay nangam, ku nekk di tuumaal sa morom. te loolu du dara lu dul ay tur rek la yoo xam ne maa anzalallahu biha min sultaan, amu ci wenn lay. nekku ne rek naan ab suufi laa tax nga mucc, wala salafiste laa wala nangam laa. mucc moom ma nga aju ca def ndigali suñu borom yi waaye bàyyi tere ya. amma yeneen yi ci des na nga xam ne ay tur rek la, tur woo xam ne léeg-léeg nit ki mën na ko mbubboo. nit ki mën nay wax ci suuf yi laa bokk te daray tasawuf du ko def, wala sax mu yàq deru tasawuf, wala mu ne salafiste laa nga ne baat bi ma nga jógee ca as-salafu saalih di wax ne man saxaaba yaag ña topp ci ginnaaw saxaaba yi lay roy, te la muy def ak ay jikkoom ak ab xolam boo ko yëree da nga xam ne wuute na ak ñoom. kon daal li jaadu ci jullit ñi mooy ñu maandu. masala boo xam ne masala xilaafiya la, am na ay borom xam-xam yu mag a mag yu wax lii, am ñeneen lu wax lee, kenn ku ci nekk jàpp la la doy te maandu te ñaanal sa morom ne ñii de xam naa lu baax rek lañ jublu. la chaque ne jullit ñi màggal gane jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay jullit lañu, ñu bëgg lu baax lañu, ñuy sonn ngir jaamu yàlla di fanaanoo guddi gi. wa dëgg buñ bëggutoon lu baax duñ ko def. kon jàpp ne lañ nekk rek lu baax la ñu ngi ciy jëlee tuyaaba. kon nag beneen jullit bu mën a doon la mu waroon taxaw rek mooy ñaanal leen, jàpp ne lu baax la ñuy def. su ko defee moom lam gëm nag mu jàpp ne kon moom lii daal laa jàpp, ñee leen jàpp yàlla na yàlla nangul te nangul leen. waaye léegi ay xastante ay saagante yooyu ngay dégg. amma buñ ñëwee ci sa laaj boobu lan moo di atteb gàmm, danañ ci tontu boo xam ne dana ànd ak maandu sunu kem kattan incha allah. tey dana am ay dalil, ay tegtal yoo xam ne yu lislaam di nangu la. awalan gàmm buñ ne ab atteem mën nañu wax ne sunna la. luy sunna mooy loo xam ne dañ ko roye ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te tontu boobu mooy tontu bi nga xam ne man moo gën a jub ci man, tey moo ëpp ci man ay dalil te moo gën a mucc. sunna mooy lan? mooy loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko wala mu def cëslaay la. ndax dañuy wax ne lu yonent bi jëf wala loo xam da koo digle wala loo xam ne taqrir la, mooy dañ ko def ci kanamam sallallahu alayhi wa sallam te waxu ca dara, ndax moom sëñ ta bàyyi dara muy jàll te du ca wax. lu mu gis lu dul noonu da ko war a daal di dindi, muy loo xam ne kilifa diine yi war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax. kilifa diine koo xam ne nit dana du ko takk ab lam nuyu ko ba dem te du ko wax dara, loolu jaaduwut. ñoom dañ fee wutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wala góor takk ak chaîne wala nit watu taalibi wala dara watu nu mu wërta watoo, wala nga xam ne kii kat ma nga nekk ca loo xam ne yàlla gërëmu ko nga mu ñëw ba dem te doo ko wax ci loola dara, loolu moom ëpp naa def. bu dee kilifa diine dëgg goo xam ne dafay wutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy wax ne gis dara lu ñu waroon a tere woo ko, loolu moom du ko sañ. kon buñ ne sunna la mooy lan? mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nañ mu màggal guddi gane jamonoom, maanaam bis bi nga xam ne ci la gane woon jamono gis nañ mu màggal ko. moom nag ni mu ko màggaloon mooy daf koo wooroon. boo demee ci ñaareelu téere bi gën a wér ci xadis muy saxiixu imam muslim, mi ngi nettale ci abi xataada al ansaari radiallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su'ila an sawmi yawmi al ithnayni. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon woor bisu altine, di ko woor ba mu yàgg ñu laaj ko ne ko waaw bisu altine bii nga jàpp di ko wooree ngir lan la? fa qaala fiihi wulidtu wa fiihi unzila alayya. mu ne li tax ma di ko woor day mooy bis bii ci laa ganee jamono te it ci lañ ma waxyu.
ana beneen xadis boo xam ne at-Tirmisi moo ko nettali mu wax ne tuaradu al amalu yawma al isnayni wa ala kulli haal xadis bu njëkk bi rek mooy maxallu shahid bi sunu bi yonant bi ñu yàlla joxoñ ndax laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun wala uswatun xasana boo ci jàng baax na ne wa in tutiuhu tahtadu ba ngeen ko toppee da ngeen jub mi ngi nii bis bi nga xamee ne ci la ganee jamono mu di ko màggal mu di ci sant yàlla di ko fàttaliku doy na sëkk ab tegtal doy na sëkk ab tegtal amma nag lenn li ñenn ñi wax naan waaw bu fekkee ne loolu lañ bëgg a laye kon ñoom nañu def bu bisu gàmmu jotee nañ ko woor loolu du aw lay yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii da ciy wane ne dafa màggal bis bi nekkul ne faw façon ba mu ko màggale woon képp nga war a def noonu déedéet dafa wane bis bi am na ak jagle gu ci am kon bu fekkee nit ñëw na man cee jàng alxuraan alhamdulillah bu fekkee nit ñëw na man cee def ay salaatu ala nabi alhamdulillah bu fekkee nit ñëw na man cee fàttaliku jaar-jaari ngeen gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam mën a fàttaliku ay jikkoom mën a fàttaliku ak yee ci aju incha allahu rabbi loola lépp lu baax la mooy da ko màggal moo tax boo demee ci borom xam-xam yi bu ñuy leeral woor bis bi biñ jàngee hadis bi ba noppi dañ caa teg ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat dafa woor bis bi ngir màggal ko da ko woor ngir màggal ko su boobaa nag lépp loo xam ne boo ko defee dana màggal bis bi dana feeñal dara jaam incha allahu rabbi loola baax na kon gisuma wenn lay wu gën a dëgër lay wi kon gàmm moom bu dee gàmm mooy fàttaliku gën ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak màggal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ca jiitu mooy ki ko jëkk a def kon sunna la soo xam ne amul benn werante amma saxaaba yi defe wuñ ko woon nii loolu moom du aw lay nekkul ne rek faawu saxaaba yi dañ koy defee anam bii wala nangam lenn lu nekk ak fa jamonoom ay toll yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee la ko defee woon incha allahu rabbi bis ba dellu siwaat nit ñi dajali ko di fàttali ko ci moom bu fekkee defe nañ ko ni ko Sëñ Tuubaa waxee daal taasimuhu bi sunnati ak alaaji Malik ala azimu laylal wiladati xisbatan isa lam yakun naxwa alxarami udulu bu fekkee lu arab nekku ci loolu xëy na danañ ci ñëw kon sunna la ñaareel bi bu dee façon bi ñu koy defee loola manis na ko woy ijtihaad mooy lan mooy da ngaa def mbir moo xam ne gis nañ ne mbir mi kër gisuñu woon saxaaba ya wala yonante bi daa ko defee nii waaye buñ xoolee li nga ciy def nag dara génn ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dara génn ci saxaaba ya kooku ijtihaad la ba tey it am na ñu koy tuddee bidaa xasana bidaa la boo xam ne lu rafet la foofu nag ñu bari fi la ñu daanoo am na ñoo xam ne buñ ne bidaa la rek dañuy daal di ñëw ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kullu bidaatin dalaala lépp loo xam ne bidaa la rek ak réer la di laytoo ca xadis booba danaa ci ñëw waaye yonante bi sallallahu alayhi wa sallama bidaa boobu mu tudd foofu liñ ci war a njëkk a jàngatee mooy bidaa mooy lan bidaa mooy loo xam ne dañ koo sos mooy loo xam ne xamuñu ko woon mu jékki-jékki ñëw nga ne kon lu ñu sos la bu dee ci jëmmi baat bi bu dee ci lislaam nag bu ñu waxee bidaa mooy lan mooy ku def loo xam ne dara bokk ci diine koo xam ne dafa jékki-jékki créé ak jaamu yàlla goo xam ne amul benn cëslaay ci diine maanaam mënoo koo delloo mukk ci diine am na ñoo xam ne nag seen gàtt xel dañuy defee ne rek bidaa moom mooy lu yonent bi mësta def déedéet loolu du bidaa ci misaal kum neex heure boo jullee takkusaan nga jàng sóoratu baqara ci misaal loolu boo ko defee kon yow yaa ko créé maanaam di def loolu yaa ko créé waaye nag kenn du la wax ni li ngay def baaxut déedéet kenn du la ko wax ndax lan ndax li ngay def dafa bokk ci diine mooy jàng alquran julli ba noppi jàng alquran loolu bokk na ci diine saxaaba yi def ne ko yonent bi def na ko sallallahu alayhi wa sallam kenn du ci werante waaye nag jël gi nga jël aw saar di ko jàng heure bii loolu moom loo créé la kon jëmmi jëf ji noonu la waaye nag buñ xoolee jëmmi jëf ji ci biir liñ ci def incha allah loola moom ci diina ji la bokk léegi nag bu fekkoon ne nit ki daa def loo xam ne amul benn cëslaay ci diine masalan heure bu reyee am tëbaskeem day jël deret ji dégg nga di ci barkeelu ci misaal mu jël deret ji sëlmoo ko ni dama ciy barkeelu ndax xarum tabaski la su boobaa loola mu def moo ko njëkk a def lu mu sos la waaye tamit buñ ko xoolee amul benn cëslaay ci diine amul fenn fu leen di santaane ñu jël deret di ko raxasoo ngir di ci barkeelu su boobaa loola moom bidaa boo xam ne bidaa dalaala la ndeysaan ñu indi beneen dalil boo xam ne moo gën a leer al imaamu nawawi ku ñëpp d'accord lañ waxaan amul salafiste amul tasaw amul kenn ñëpp di jàng ay tiiram naw ko lool donte ñi nga xam ne dañuy bëgg wax ju ñu wax jàpp ne moom dong moo kii dañuy def léeg-léeg boo indee waxe imaamu nawawi xam naa maanu ci xam-xam loolu lu mat a sàmm la
ndax bu la arrangé nga dem ci imaamu Nawawi naw ko lool bu imaamu Nawawi waxee loo xam ne arrangé wu la tey am na ñoo xam ne seen fit àgg na ci dañuy imaamu Nawawi foofu defee juum ku la ko wax ku la ko wax parce que li mu wax arrangé wu la moo tax faaw ñu indiwaat yaatal ku nekk yaatal sa dënn kenn ku nekk la nga jàpp ko boo jàppee ne gàmmu bidaa la yow daal bidaa noonu nga ko déggee alhamdulilah nangul nañ la ko waaye nag nga nangul nu nangu ne ay borom xam-xam yu bari gisin boobu nga gis ñoom gisuñu ko te borom xam-xam yooyu mënoo leen a delloo masalan al imaamu Nawawi boo demee ca sarxum bu siiw ba muy sarxu saxiixu imaam Muslim sarxu bu siiw boobee boo ca demee bi yonante bi mu jàngee xadis bi muy kullu bidaatin dalaala dane haza aamun maxsuus wal muraadu gaalibul bidaa dégg nga qaala al ulamaau al bidaatu xamsatu aqsaam waajiba wa manduuba wa muharrama wa makruuxa wa mubaax bi mu ci agsee dane yonante bi lii mu wax ne kullu nekkul ne lépp lu ñu sos rek loola lu bon la déedéet mu ne nit ki mën naa sos dara ñu xool ne lii mu sos baaxut dafa xaraam subaa kon mu dugg ci xadis bi wala mu sos dara ñu ne lii dañ koo sib wala mu sos dara ñu ne lii dafa war sax mënta ñàkk wala mu sos dara ñu ne lii dañ koo sopp boroom xam-xam noonu lañ ko séddal al imaamu Nawawi dëgg kon nag boo ñëwee naan loolu daal amu ci di weddi boroom xam bu toll noona wax dëgg mën ngaa indi rek boroom xam-xam bala doy nga ne lii laa jàpp moo tax benn boroom xam-xam foofu laay tëjee mooy Ibnul Ghazi al Miknaasi way wam wayoon séddale bidaa mu ne kun taabian wa waafiqan man ittaba wa qassiman li xamsatin haadihi al bidaa waajibatun ka misli katbil ilmi wa nuqti mushafin li ajli alfahmi wa mustahabbatun ka misli alkaanisi waljisri walmihraabi walmadaarisi summa mubaahatun ka misli almunxali wa taatu kurxin ka xiwaani almakali summa xaraamun ka ixtisaalin bilfutaat wa kaasiyaatun aariyaatun maailaat nee na bidaa daal boroom xam-xam yi séddale nañ ko mu nekk juróomi xaaj am na boo xam ne dafa war lu mel ne tomb gi ñu tomb alxuraan kenn tomb ko woon kenn maasu ko woon kon loolu bidaa la dañ koo sos loolu amutoon ci jamonoy saxaaba yi amutoon jamono yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kenn tomb ko woon ginnaaw bi ñu tomb ko dëgg la lu ñu sos la waaye mënta ñàkk ndax buñ ko defut dañuy yàq alxuraan ji est-ce que dañ naan moom daal kullu bidaatin rek dalaala alxuraan dañu war a dindi tomb yi dindi maska yi est-ce que loolu la ñuy wax kon loolu dafa war lu war la naka noonu bind gi ñu bind téere xam-xam yi téere xadis kenn bind ko woon ci jamono yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc ci jamono yi sax saxaaba ya dëgg-dëgg rawatina xalifa bal am na ay jamono dañ ko daan tere waaye gis nañ ne dem na ba am njariñ ñu dajale ko ba tey gis nga liñ ci ballu la ci ay atte yëpp kenn xamul nu mu toll nee na tamit mën naa nekk loo xam ne lu ñu sopp la lu ñu sopp mooy lan lu mel ne xeetu pont yeeg xeetu mihraab yi xeetu école yi ñuy tabax université yeeg yu mel noona loolu amutoon njëkk mihraab gis nga léegi mihraab yi ñuy defar ko ba mu rafet lool ba macha allah daanaka or ak lu ne danañ ko ci def yooya mu nekk barab bu ñuy toog di waaraate ak yu mel noona loola dëgg la amutoon waaye loolu dara nekku ci jàkka ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal xutba amutoon mihraab yi nga xam ne moom la ñu am noonu la ko toppee benn bu ci nekk mu di ko indi yi nga xam ne dafa xaraam ne yenn yi jigéen ñi xewal ak yu mel noonu ak xeetu mbewte yi nga xam ne moo am kon ñii ay borom xam-xam lañu yoo xam ne indi nañu bidaa leeral ne ay xaaj la noonu lañ koy déggee gàmmu tamit gis nga ko foo ko mën a jëlee rek bu dee da nga koo jëlee ci bidaa xasana am na bu wér a wér al imaamu Nawawi bokk ci borom xam yi gën a ràññeeku gën a mag ñëpp nangul leen boo jàppee ne bidaa nag wax dëgg yàlla bidaa yëpp a yam ndax ni yonent bi nee na kullu ñëpp xam nañ ne kullu alxuraan dana ko jëfandikoo te du ci jublu lépp la ca gën a siiw rek tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha googu ñu wax alxuraan te ku ne xam ne ne yàlla nee na dafa mbugal ma ba mu ñëwee dafa yàq lépp te ku ne xam ne ne yàqul lépp leen rek la kon léeg-léeg dañuy wax ne ñëpp mi ngi mel ne waxin wu olof di wax rek léeg-léeg nga ñu ne xew ma de wala màggal ka ñëpp ñëw nañ waaye est-ce que ñëpp ñëw nañ déedéet jubluwuñ ci loolu dañoo bëgg a wax rek ñu ëpp ñëw nañu wala mbooloo mu bari teew nañ fa waaye la ci gën a wér daal mooy màggal ga nekk jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunna la su sax su wér a wér ku ci jàpp leneen nag nangul nañ ko loolu waaye wax dëgg na maanu nag jàpp ne ki koy defit nag am na fu mu sukkandikoo loolu daal mooy àtte bi